al jabru mooy kàttan jabra il mooy quwatullah waaw ndax il mooy yàlla ilu xuran lana aya mahbudu ca Babacar Si ja Jabrail jabra mooy firi alquwa Jabrail mooy firi quwatullah lu ko yàlla yónni mën na ko dox te kenn tëwu ko waaw moo tax jabaru dugg wéetoo gi yàlla wéetoo jabbaar moo tax boo tuddee nit jabbaar ñu ni bandi la ndax fi yàlla xajalul kenn ku fa dugg bandi nga waaw looloo tax benn nit kenn du ko tudde jabbaar te du danga namm ni bandi la rekk ba demee ci daara ji dañuy jëwante bu ñu bëggee jëw nit te bañ gan gi xam kan la du ñu tudd tëram dañu naan ana jabbaar ba maanaam ana bandi ba wolof yàqu ko ni jàmbaar moo tax ñuy laaj ndax nit sañ nañ ko tudde jàmbaar walla déet waaw affaire bu doy waar la ndax héritage culturel bu wolof dafa amul cëslaay moo tax bu làkkat waxee wolof nga daanu parce que dafa koy waxee beneen làmmiñ bu ko defee waxu wolof am cëslaay mais wolof bu wax wolof da nga yëg ni espèce langue de bois la rekk mais moom miy wax bu nee ndaanaan la sax xamul fu mu jëm waaw loolu moo tax waxoon naa ko fi atam mu bare coow lool ma ni même suñu philosophe yu traditionnel yi war nañu bala ñoo jàngal nit wolof jàngi leneen waaw ndax wolof mën na firil làmmiñ yépp wante dafa soxla moom it làmmiñ bu ko firi xamuloon boo boolewul ñaari héritage culturel wattul loolu tax ndaanaan bu jàng bu dul wax lu dul wolof boo ko xoolee doo ko ñee waaw doo ko ñee waaye mag ñi ko daan boole ak yeneeni culture yeneeni héritage culturel bu ñu waxee wolof da nga yëg ni mu lay dugge waaw da ngay yëg ni mu lay dugge la lawbe ba waxoon ca marché kër sàmbakan ba mu dajee xaritam ba góor gi mooro bu Tiwaawan ñu di ko wax Makumba mu dajee xaritu lawbe ñu yéeme lañu dañu doon ñetti culture te ñoom sax xawma xam nañu ni doon nañu ñetti culture mu ni ko xanaa kii du Makumba mu ni ko kay man a kay mu ni ko ndokk yàlla bi nga ñëwee ci dëkk bi fekk ñu rey xabbon bu mel ni buy bu mel ni fromage waaw loolu wolof mënu ko wax mukk bu ko waxee daanu xabbon bu mel ni buy mel ni fromage xaaral ma jël ci aw nar jaw ko ci ma seetal loolu
te beneen làmmi boo ko booleeg wolof rekk dina parce que kooku li mu wax woy la amul wenante sax waaw te yëgul ni woy la wax bu mel ni kon nag sunu mag ñi jàmbaar lañu moo tax ñu ŋànk région yi gën a màndi ci wolof waxu wolof wëli yu yi dañu ko ŋànk pour dogale musiba aada ci réew mi diggante Kajoor ak Bawol wëli yu mag a ko ŋànk ngir bañ aada gaañ diine